بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد mbokk yi nga xamante ni yéen ñi topp ci téere bu am solo bi di chara al aqida taxaawiya te Abu Jaafar al Warraq al Taxaawi taalif ko rahimahullahu taala kon ngi dellu si waat ak yéen seen ñaareelu jotaay tey nag ñuy tàmbali ci li nga xamante ne mooy bopp téere bi jotaay bi weesu defoon nañ faram fàccee ci li aju ci wàllu pas-pas ak téere bi ak yenn masaayil yoo xam tuddoon nañ ko mu nekk lu am solo yal na yàlla barkeel kon mu ni alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw bi mu santee borom bi subhanahu wa taala mu ni qaala al allaamatu xujjatul islam mu ni boroom xam-xamu kàng fóori bi nga xamante ne lay la ci lislaam ñu ko doon tuddee Abu Jaafar al Warraq al Taxaawi bi Misr mi ngi dëkkoon Égypte yal na yàlla kontaan ci moom mu ni foofu laataa ñoo wax li mu wax mooy moom ci boppam nekkul ni moom moo wax ni qaala al allaamatu xujjatul islam loolu ñii mool téere bi la plupart ñoo koy wax parce que nit ki moom du wax di tazkiya boppam di tagg boppam naan boroom xam-xamu kàng fóori bi lay ci lislaam nee na déedéet mais ñi mool téere bi ñoo koy xool ay ndongaam parce que xamoon nañ ñoom kàng fóori la woon waaye lay la woon tamit ci lislaam ngir xam-xamam bu xóot loolu waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu xamante ne jóge woon na ci ngiirug al imam Shafii ñëw ci ngiirug al imam Abu Hanifa rahimahullahu taala kon mu ni nañ liir li muy wax ba pare doog a ñëw ci détails yi am na solo bariwut mu ni hada dikru bayaani aqidati ahli sunnati wal jamaa mu ni lii nii ab leeral la boo xam daf ciy tudd pas-pasu ahli sunnati wal jamaa ala madhabi fuqaha il milla waaye nag basé wu ko ci ngiiru kàng fóore fuqaha yi nga xamante ne fuqaha l'islam mu ne ñim ci dem fuqaha yooyu mooy abi xanifata an nu'man ibnu thabit xam ngeen abu xanifa mi ngi tuddoon an nu'man ibnu thabit al kufi wa abi yusuf tamit ndonga la woon abi yusuf dakkantal la mais mi ngi tuddoon yaqub ibnu ibrahim al ansari ak abi abdillah dakkantal la mi ngi tuddoon muhammad ibnu alhasan alshaybani ñaar ñi lañ tuddee saaxiba aba xanifa ñaari àndandoo abu xanifa yi ñu nekkoon ay ndongaam ñu siiw abu yusuf ak muhammad ibnu alhasan alshaybani mu ne yàlla kontaan ci ñoom ñëpp ak li ñu façon mu ne wa maa yactaqiduuna min usuli din wa yadiinuuna bihi rabbal alamin liñ façon di ko jaamoo yàlla jàppoon ni loolu mooy dëgg kon nee na téere bi ci loolu la basé wu kon mbokk yi wax dëgg yàlla fii dafa jar ay taxawaay yu bari kon moom nee na mi ngi basé téere bi ci li nga xamante ne mooy madhab abi xanifa ak ñaari gaayam bi te mooy abu yusuf ak muhammad ibn hasan ash-shaybani ba pare mu ni pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa xam nga jiitu woon nañu wax ni moom ci lim jàpp mi ngi bind ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa bu mucc ay bu jaar yoon waaye nag boo seetloo ci li fee ñenn saay ci am na ci yenn masaayil yoo xamante ni dafa jël méthode al maturidiya wala al asha'ira te li gën a wér mooy ñoom ñëpp bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa ahlu sunna wal jamaa benn kuréel lañ yonent bi sax moom moo ko xamle dinañ ci ñëw kon ci li feeñ day mel ni moom mi ngi wax ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa boo xam bu mucc ayib la waaye am na ci yenn njumte ci nekk mais téere bi comme ni ma la ko waxee woon boroom xam-xam boo gisee ñu yittewoo ko di ko chara ku mel ibnu abil aziz al hanafi chara ba moo ci gën a ëpp solo li tax ñu yittewoo di ko chara mooy ñu bëri dañu jàpp ni pas-pasu l'islam buñ ko waxee rek ñi topp ngiruk imam ahmad ibn hanbal ñoom ñoo ko indi wala ñoo ko yittewoo déedéet ay mat islam yëpp ci pas-pas bi lañ doon woote lu dul ki nga xamante ni dafa amoon ay njumte moo tax bal li nga xamante ne mooy imam malik abu hanifa shafi ahmad ci pas-pas bi lañ doon woote ñoom ñëpp moo tax boroom xam bëgg a ñëw ni yéen boroom xam-xam ahnaaf wala yéen ñi askanoo ci ngiruk xanafiya wax dëgg yàlla da ngeen bëgg a jàpp ni pas-pas ahlu sunna wal jamaa al xanafi nekku ci woon ñu ankay ci lañ nekkoon donte abu hanifa am na ay njumte loolu jiitu woon nañu tudd ko ci jataay bi amaana bu jataay bi temps bi yaatoo nañ ko baamtuwaat kon li mu wax ni lii nii dhikru bayaani aqid ahlu sunna wal jamaa kon faaw ñu xam ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa ahlu sunna wal jamaa yonent bi sax moo ñu ko tontul ci xadis bi mu ne xeet bi nañ tàqalikoo 73 yépp safar lañ jëm kulla fi naar loolu waxo yonent bi ba mu des benn ñu ne ko mooy ban mu ni man kaana ala mithli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi mu ni képp koo xamante ne nekk na ci comme li ma nekk waxul nga de comme la wax mithlu comme li ma nekk man ak samay saxaaba ci kon kooku mooy ki nga xamante ni mooy ki nekk ci njub ci beneen riwaaya biñ ko laajee mu ni wahumul jamaa ñoom ñooy mbooloo mi moo tax ahlu sunna wal jamaa buñ ko waxee mooy ñi jaar ci yoonu yonent bi alayhi salaam par di ci dimbalante ci ragal yàlla ak topp li nga xamante mooy dëgg moo tax tur boobu comme ñu bëri dañ koy waxee naan lu ñu sos la déedéet yonent bi alayhi salaam moo ko tontu ci xadis ci benn riwaaya mu ne al jamaa boobu foofu lañ ko jëlee
ci benn riwaaya mu ne man kaana ala mithli ma ana alayhi al yawm wa ashaabi ki nekk ci ma nekk man ak samay saxaaba te loolu mooy diine bi yàlla gërëm ba pare topp looñu li nga xamante ne mooy yoonu saxaaba yi waaye ak seen ngëm kon ahlu sunna wal jamaa benn kuréel la boo xamante ne ñooy kuréel bi texe ci 73 kuréel yooyu nga xamante ne yonent bi nee na yépp safar la jëm yàlla nañ ci yàlla musal moo tax askanoo ci ahlu sunna wal jamaa loolu fierté la waaw wax dëgg yàlla nekkul nag da ngay woote woo rek déedéet mais nag day ànd ak li nga xamante ne mooy jëf ak pratique mbir mi du yem rek ci woote woo kon ahlu sunna wal jamaa ñoom benn kuréel lañ du ñaar du ñett du ñeent loolu li ko tettale ahadis yu bëree bëri te jamono ju nekk nag di leen fekk ci ak gox bu ñu mënti nekk di leen fa fekk waaw noonu la yàlla moo ñaale mbir yi moo xam dañuy tuuti moo xam dañuy bëri yonent bi alayhi salaam laa tazaalu taifatu min ummati ala alxaqi zahirin laa yadurruhum man xadalahum aw xaalafahum xatta yati amrullahum ala dalik kon lii day tegtal ahlu sunna wal jamaa benn kuréel lañ mooy jamono ju ci nekk ak gox bu mu mënti doon di nga fa fekk ñoo xam ñooy góorgóorlu ci diine bu yonent bi alayhi salaam nekkoon ak i saxaabaam ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa donte sax ñu néew lañ kon loolu day tegtale ñoom benn kuréel la di tegtale ñoom tamit mën nañ nekk ci tumranke parce que mën nañu nekk ñu néew kon dalil bi day tegtale ni ahlu sunna wal jamaa benn kuréel lañ ni ki noonu tamit yonent bi alayhi salaam xam ngeen ni bi mu toogee ci xadis ibn Mas'ud toog daal di rëdd bu gudd rëdd ci côté yeneen rëdd yoo xamante ni yu gàtt la ni rëdd bu gudd bii nii mooy as-siraat al-mustaqim yeneen rëdd yëpp yéen nee rëdd bu ci nekk seytaane mi ngi fa taxaw di woote jëmale ci la jàng aaya ba ni wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili kon nekkete yoonu njub mooy as-siraat al-mustaqim mooy rëdd boobu yonent bi sallam rëddoon yeneen ci ñàll yi nag ci côté ay rëdd yu bare fa te ku ci defoon dànk rek am na seytaane bu ci taxaw dina la xëcc dévier la nga topp li nga xamante ne mooy naka sudul noonu ak loo ko mën tuddee kon loolu tam day tegtali ahlu sunna wal jamaa benn kuréel la ni ki noonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ahadis yu bari kon leeral na li nga xamante ne mooy lan mooy ahlu sunna wal jamaa benn kuréel lañ comme ni ma la ko waxee sànq bi mu ne xeet dañ tàqalikoo ci li nga xamante ni mooy juróom ñaar fukk kuréel ak ñett ñëpp safar lañ jëmam des benn kon ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa kon tur bi nekkul luñ sos waaye dafa ñëw di confirmer li nga xamante ni moom la yonent waxoon kon alquran ak sunna ci déggunu saxaaba yi ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa ahlu sunna wal jamaa nag benn leeral dañ ko def yéen saa ngi gis yéen téere yéen borom xam-xam yi ñu ne ahlu sunna wal jamaa dafa am ñaari sens dafa am sens boo xamante ne bu général am sens boo xamante ne bu spécial loolu Ibnu Taymiya leeral na lu ni mel ci téere boobu ñëw minhaaju sunna même boo demee tamit ci mañul fatawa di nga ko ci fekk muy wax ni inna li ahli sunnati itlaqayni ahlu sunna dañu am ñaari sens buñ ko boyalee boyal général ak buñ ko boyalee boyal spécial bi buñ ko boyalee boyal général bi loolu nag ñu bàyyi xel baax a baax Ibnu Taymiya li muy wax maam ci nit ñi li ñuy wax lay waxal mais pas ni loolu sharia moo ko tettale déedéet xam nekkul ni loolu dalil sharia moo ko tettale mais loolu mooy li nga xam moom lañ xam ci jëfalinu borom xam-xam lu tax parce que dafa am kuréel boo xam ne dañ leen a xam ñu leen tuddee ar rawafid mooy ñi nga xamante ne dañuy saaga saxaaba yonent bi alayhi salaam te mooy ash-shi'a ar-rawafid alayhim min allahi ma yastahiqun kon ñooñu wax dëgg yàlla bu ñu waxee ahlu sunna wal jamaa d'une manière générale ñoom bokkuñ ci waaw al itlaaqul am buñ ko waxee ahlu sunna wal jamaa buñ ko waxee mooy képp koo xamante ni gëm nga yàlla gëm yonent bi wax dëgg yàlla waaye doo saaga li nga xamante mooy saxaaba yonent bi alayhi salaam kon ash-shi'a rawafid buñ ko waxee ñoom dugguñu waaye nag bu ñu waxee ahlu sunna wal jamaa ci eki sens bi nga xam mooy bi spécial loolu ki ci bokk mooy ki nga xamante ni dafa topp sunna yonent bi alayhi salaam du ci sos dara moo xam ci pas-pas moo xam ci wàllu jëf moo xam ci wàllu wax amaana buñ ko waxee boyal ko parce que yenn kuréel sax mën nañ duggaale mel al ash'ari al maturidi mën nañ duggaale parce que lu tax ñoom duñu saaga saxaaba yonent bi alayhi salaam kon Ibnu Taymiya day faral di leeral loolu moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la maanaam nekkul ne ay preuve ci charia moo ko tegtale waaye ci utilisation boo xamante ni borom xam-xam yi doomu aadama dañ koy utiliser di ko wax mooy buñ ne ahlu sunna wal jamaa rek ash'ari mën nañ ci duggaale bil maana al am lu tax parce que foofu ñoom bokkuñ ci ñi saaga saxaaba yonent bi alayhi salaam mais buñ ko waxee bil maana al xaas sens spécial bi ahlu sunna wal jamaa benn kuréel la mooy ñi nga xamante ni ñoo topp ci li yonent bi sam nekkoon ak i saxaabaam qawlan wa amalan kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la
insaan ñu bëri dañuy fawee yenn terme yooyu naan ahlu sunna wal jamaa la inna li ahli sunnati itlaqay nangam ak nangam kon yooyu lu jar bàyyi xel la kon bu ko defee wax ji wax ni nag ci fuqaha al milla mooy abi xanifa te mooy an-Nu'man ibn Thabit ak Abu Yusuf ak ki nga xamante ni mooy Muhammad ibn Hasan ash-Shaybani kon nee na moom pas-pas bii nga xamante ni mooy pas-pas ahlu sunna wal daf ko basé ci ngiru abi xanifa al imam Abu Xanifa pour ñu leeralaat rek jiitu woon ñu leeral ko mooy al imam Abu Xanifa borom xam-xam bi dañ koo condamné ci ñeenti mbir am na joo xam ne dellu na ci ginnaaw tuub na te ku tuub wax dëgg yàlla at tawba te jubbu maa qablaha am na ci boo xamante ne nag wax dëgg yàlla kenn xameewu ko ci dellu ginnaaw te loolu ci la deewaaleem Abu Xanifa yàlla na ko yàlla yërëm te borom téere pas-pas bi di Abu Jaafar confirmé na loolu mooy inna al amal laysa min al iman mooy nit ki mën na gëm yàlla ba pare du jëf te loolu laa shakka ni njuumte la moo tax Abu Xanifa dañ koy tuddee min murjiatil fuqaha ñeenti mbir yooyu la ñuy baamtuwaat rek wala fàttali ko Abu Xanifa rahimahullah da daan wax ne alquran maxluuq la maxluuq daan wax ni waxu yàlla bi mbindeef la te loolu kéefër la loolu kéefër la moo tax boo demee ci kitaabu sunna bu Abdullah doomu imam Ahmad ñi ngi leeral foofu ni Abu Xanifa dañoo sàkku ci moom mu tuub ñaari yoon sax tuubloo nañ ko parce que daan wax ne alquran mbindeef la waaw kon ni ko imam Zahabi wéralee asar boobu ci Abu Yusuf ci boobu moom ndongal woon bu ko jege moo ne naadartu Aba Xanifa 6 ashhur man de werante naag Abu Xanifa ci juróom benn weer ci masala bi nga xam mooy alquran mbindeef la du mbindeef alquran du mbindeef loolu kéefër la alquran waxu yàlla la melokaan la ci moom kon Abu Xanifa daan wax ne alquran maxluuq mais nag delluwaat na ci ginnaaw loolu jiitu woon nañu leeral ko moo tax Abu Yusuf mu ni naadartu Aba Xanifa 6 ashhur fattafaqa ra'yi wa ra'yuhu ala anna alquran kalaamullah ghayru maxluuq kon loolu day tegtal ni moom daan wax ne alquran maxluuq la moo tax ay matu sunna wax dëgg yàlla taraloon ci nga xamante ne mooy Abu Xanifa rahimahullahu taala ñaareel mbir bi nga xamante ni salaf condamné Abu Xanifa dafa gisoon ni li nga xamante mooy xuruj dañ ko war a def bu fekkee ne am na njiit loo xam dafa dëng dañoo war a jël jaasi génn topp loolu tamit wax dëgg yàlla da koo gisoon waaye nag lii feeñ mooy dellu na ci ginnaaw parce que borom téere pas-pas bi day leeral ni ñoom gisuñu li nga xamante ne mooy xuruj ala sultaan parce que loolu li muy yàq moo ëpp li muy defar ñetteel mbir mooy Abu Xanifa rahimahu taala loolu nag mooy li nga xamante ne ci la génnee àdduna mooy Abu Xanifa ci buntu ngëm yàlla dañ koy boole ci murjiatul fuqaha loolu nag lu saxla ci moom wax dëgg yàlla ay matu sunna leeral nañ ci lu bari te borom téere bi daf koy leeralaale ñoom dañoo gëm ni ngëm yàlla mën nga gëm yàlla waaye nag jëf moom bokku ci te loolu la shakka ni njuumte la beneen mooy Abu Xanifa rahimahu taala ñeenteel bi mooy da daan wax ci li nga xamante ne mooy ra'y buñ ko waxee salaf maam dañuy ŋàññi li nga xam mooy gis-gis parce que ra'y day jaamaaroo li nga xamante ne mooy athar mooy texte te Abu Xanifa ñoom waa Kuufa dañ leen xamee woon sax li nga xamante ne mooy ahlu ra'y lañ leen daan woowee lu tax parce que dañoo bari woon lu ñuy utiliser li nga xam mooy xel ak qiyaas ab nattale di bàyyi li nga xamante ne mooy texte yi am na ñu leen jàppal ngànt ku mel ni Ibnu Abdul Barr rahimahu taala ak Cheikh Islam Taymiyya rahimahu taala ñoom ñëpp jàppal nañ Abu Xanifa ngànt ñu ne wax dëgg yàlla yenn yi nga xamante ne mooy yenn xaalis dafa yeggul woon ci moom donte am na ñoo xamante ne sax dañ ne loolu moom wax dëgg yàlla mën nañ koo nangu waaye nag asxaabu Abi Xanifa dañ leen xamee wax ci gis-gis bàyyi fi li nga xamante ne mooy texte yi kon yii mooy condamné li nga xamante ne mooy Abu Xanifa rahimahu taala ci téere yi nga xamante ni mooy téere salaf ala kulli xaal kon liñ bëgg a wax rek mooy foofu faaw ñu leeral ko parce que comme moom ne pas-pas bi daf ko basé ci li nga xam mooy ngiru Abi Xanifa bu fekkee dañoo wax loolu rek bàyyi ko kon day mel ni kon Abu Xanifa lépp lu mu indi rek dafa wér fekk Abu Xanifa salaf am na ay mbir yu bëri yoo xamante ne dañ ko woon jàppee woon kon li taxoon rek mooy moom lay baamtuwaat mooy téere bi ñi tax ñu ngi yittewoo ko ànd ak njumte ci nekk mooy dañu bëgg a leeral ni nekkete pas-pas ahlu sunna wal jamaa mooy dëgg te mooy li nga xamante ne ay mayëb ci lañ nekkoon mais nekkuñu rek ñu nekkoon ci ngir imam Ahmad ibn Hanbal donc ñoom ñoo ko doon wootee kon loolu moom dars tay bi incha allah taala ci détail bii di ñëw nag ñu tàmbali fi mu waxee li naqulu fi tawxidillahi mu'taqidin bi tawfiqillah ba mu jeex hada wallahu taala ala wa alam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh